un monde obscur, un monde où les crises se croisent, rendant le présent inquiétant et un avenir incertain. Nous sommes un monde secoué économiquement et désaccordé politiquement. Partout on parle de blocage confirmé. Muni bi lolu amé ci sunu adina bi Serigne Cheikh Tidiane Sy lizaka sajja'at as-samaa'i bi nuuriha fi ata sa'adata kay tasuqa al-jila. Néna bi yëpp xewé ci adina bi néna nitu yàlla yi di jaxlé ndax ñoo amé héritage yonent bi ci seen loxo bu ñu bayé ba adina bi tak ci loxo xalé yi naka lañuy wax yonent bi naka lañuy wax Cheikh Seydi Ahmed Tijani. Néna ci la asamaan ubbeekoo benn fenêtre néna ma seen ay jeunes gens un groupe une poignée d'élite ma tudde leen les enfants gâtés du ciel néna yàlla jox leen saada as-saadata daarayni parce que saada moom ngeen di tudde bonheur. Gis nga celui qui cherche le bonheur, beaucoup de celui qui cherche à être heureux. Lan mooy seen différence. Ngay jógee xanaa sama professeur Cheikh Ibrahima Ndione jàppale ma ci bokk. Xaw ma nag ci anglais la ma koy wax xaw ma ci tubaab waaye mu firil ma ko. Parce que le bonheur pour nga jariñoo ko il faut nga xam le bonheur dans tous ses sens. As-saadata daarayni. As-saadata daarayni. Gis nga bonheur ci àddina bokkut ak bonheuru àllaaxira te jullit war na am ñaar yëpp. Bu dee àllaaxira da ngay war a fexeel le bonheur yóbbaale le bonheur fekk fa le bonheur mais bu dee àddina il faut nga fexe am nekk être heureux. Naka nga leen di firee nag ñoom ñaar bonheuru àddina ak bonheuru àllaaxira. maa ngi koy wax léegi benn njaboot ma ni ko le bonheur maa ngi ci as-saada de fii atas wali kay tu jaddida li risalati déedéet wali zaka shajjaati sama bi nuuriha fii ata saada la leen sëriñ bi tudde fii ci ëtt bii mag ñii ñi ngi toog moo tax le bonheur sur sa forme la plus simple on peut appeler équilibre ou harmonie matérielle sur sa forme la plus simple kon boobu àddina ko moom. Mais le bonheur dans sa forme la plus évoluée on peut appeler tawhid. Nit bu mën a gudd wéet ak boppam ba mën a wéttali boppam wétti gullu googu muy wéttali boppam mu di ca wéet ak yàlla di ca wéet ak yàlla ba mën a wéetal yàlla mënta yóbbaale bonheuru àllaaxira. li tax ñuy jàngal néew sóoratul ixlaas bëgg mu yóbbaale tawxiid a tax mu ne tawxiid boobu nag yéen ndaw ñi wali kay tu jaddida li risalati ma biha ci tawxiid boobu ngeen mën a dëgg pour yeesal risala yonent bi. te tawxiid ñaari baat rek la laa ilaha illa allah muhammad rasulullah benn amu ci topp. xoora ñaari jumla yu gudde noonu benn bu ci nekk fukki araf la ak ñaar ci arab te benn amu ci tomb. lu tax yonent bi mooy baa mooy nuqta te yonent bi li muy foor du yàlla moo tax laa ilaha illallah du mën a am tomb. muhammad rasulullah yónniwul boppam du mën a am tomb moo tax suuratul ixlaas fukki baat la ak juróom amul tomb moo tax mën a tudd lixlaas
bu amoon benn tomb rek dootu am légitimité pour tudd lixlaas ndax yonent bi li muy foor foor du yàlla te yonent bi mooy baa un tasiiru tanaqulan wa bi sayriha ولدت خطوط مسيد البنيان باء تسير تنقلا وبسيرها ولدت خطوط مسيد البنيان ما نحتة التوحيد قبل بحشها ما بسطة الخط المديد الثاني طويت بتوراة الكليم ووريت بمكامل الإنجيل للرعبان وأتى بها سبع مساني أزهما بعروفها عند لسبع مساني. Serigne Cheikh Tidiane Sy ne ba unde tomb tawhid la bu yàlla yónni mission mu dox ko mu ne wa bi sayriha ci dox gi mu dox nag wala da ci la julee ak xutuuta blanc mushayidal bunyaani buy dëgëral tabaxu xaqiqa waaye maa nuqtatu tawhidu qabla bi ushiha tomb tawhid boobu ba mu nekkee am nen ca tàgg ma maa ngi leen di laaj gan ganaara ko nenoon yéen bor sëriñ si laay wax maa ngi leen koy laaj ما نقطة التوحيد قبل بحسها ما بسط القد المديد الثاني nee na ba mu nenee ba yol te lu yol def aw rëdd maa ngi leen di laaj rëddug tàllik ñaareel gi ci ba bismillahi rahmaani rahim lan moo ko ci andi tuyet bi tawraatil kalimi uriyat nee na boo demee ci tawratu Moussa nee na ña ngi ko fa bind ña ngi ko fa bind ña ngi ko wodde bi makaamilil injiili lirruhbaani waaye nee na wodd gañu ko wodd ca tawreet nee na nuqabaaw ya ànd nag Moussa xamuñu ca tus nee na ñu wodd ko ca injiil mais nee na ruhbaanu ya ànd nag yonti yàlla Isa nee na ñoom it xamuñu ca tus wa ataa bihaa sab'ul masaani az'uman nee na waaye boo ñëwee ci faatihatul kitaab nag bi niyatil ismi nee na yonent bi di la ko sax nee na boo xoolee faatiha ci page bi nee na lettre ya ca bokk day clignoté ci ban charte ñaar rek yàlla may la tawfiixu ngay jànge faatiha ci ndigalul an'amta alayhim te bañ koo jàng ci ndigalul xayril maxduubi wala daalin an'amta alayhim min annabiina wa siddiqina wa shuhadaai wa saalihiina wa xasuna rafiqa quel bon compagnonnage bi urufiha izzan li sab'i masaani wala boog nga ni iyaaka na'budu wa iyyaka nasta'iinu googu nga bañ cee fas ni yàlla yow lay dimbandikoo ci samay mbir waaye nga fas ca ni yow yàlla yow lay dimbandikoo ci jaamu gi ma lay jaamu ndax bu dul woon yow duma la mën a jaamu faqad biha linnaasi kullu masaalihin nee na man nga caa dem nag ba boo bëggee yàlla faj aajo yi nit nee na doo toog toogaay bu yàgg tu'ta bila ajzin wala idmaani su ma la toppee du ma dugg ci thème bi mu ne nag yéen ndaw yi tariqa ومن أعاذ العالم الجزماني Ahmed ñu yeewu ko foofu tabarkalla jërëjëf nee na kon nag yéen ndawi tariqa bi nee na nekk ndaw du ngant pour sa pénc mën a articuler wu ci yow pour nga mën a conjuguer say valeur ak effort yi nekk ci yow pour mën a tabax sa pénc mu ni nag dégg na ci seen thème bi ngeen tudd voie soufi tudd ngeen ci éducation mystique wala éducation spirituelle ak tarbiyatu ruhiya tudd ngeen ci origine et orientation tudd ngeen ci approche et finalité ngeen wax ni quel avenir dans ce siècle de crise et de renouvellement des connaissances et des paradigmes defe naa Ibrahima loolu nga waxoon de pour nga xam ci dara day il faut nga consulter Qur'anul Maknun Qur'an dafa bari ay dimension Qur'anul Karim Qur'anul Maknun Qur'anul Majid même Qur'anul Kawn Qur'anul Karim nature buy wax la
quraanul kawn téere buy noppi la moo tax mu ni innahu la quraanun karimun fi kitaabin maknun boobu alxuraan nag dañ ko codé il faut nga dem ci nitu yàlla mu jox la code bi nga mën ko décoder yàlla ni boo ko bëggee décoder laa yamassuhu mënee su koo décoder borom xam-xam yi dañ koy firee bu ko laal d'accord mais nitu yàlla yi aarif billahi mooy laa yamassuhu mënoo koo décoder illal mutahharuun lu dul laabal lu ñu la te laab googu delluwul ci purification occurrente bi ma wax léegi mi ngi dellu ci pureté originelle boobu moo tax ku amul kilifa doo dem mu ni quraan boobu tanzilun min rabbil alamin gis nga ko rabbil alamin rabb ak alamin rabb ba mu ko waxee rek la tarbiya dugg rabb gis nga yàlla bi mu bindee turi yàlla yi toog nañu des centaines de millions d'années kenn jëlul fonction ñu dem ci seen secrétaire ni ko waxal président bi ni ko dañu bëgg a jël fonction rabb mooy secrétaire généralu turi kilifa gi mooy Allah mooy ismu zaati ñoom turi yàlla yëpp def délégation seeti seen secrétaire rabbu dugg ci biir wax ak Allah ni ko turi yàlla yi ne dañu bëgg a jël fonction mu ne ko nañu ma déglu tuuti sogo tabax nit pour nit mën a jël turu yàlla wi mën a jël fonction moo tax nit mooy ministère bi turu yàlla wi di administrer léeg-léeg nga fekk koo xamante ni lore rek lay def nga ni ki daal bu dee dem safara kan moo la wax ni yaa taaru moo manifesté wu ci moom la jëlee fonction nga fekk nit mën nga ko saaga sax du fayu ñu ni diw daal moo yambare rek moom daal du wax dara kan moo la wax ni xalim moo jël fonction ci moom mën nga fekk nit du mbonn baat loo ko wax mu jóg xareeg yow ñu ni diw daal dafa naqari deret kan moo la wax ni muntaqi ma jël fonction ci moom nga fekk koo xam ni c'est une très forte personnalité doo xam li koy télécharger ay compétences fu mu koy jëlee fekk yaa Rafiu moo fa jël fonction ci moom nga fekk koo xamante ni lu mu am jox nit ñi rasaaxa jël fonction ci moom moo tax nit koo seen muy dem turu yàlla la nit koo dem muy dem turu yàlla la ismullahil azam nag ka mu feeñ ci moom koo koy nekk xutubu bi ndax turu yàlla yépp ñi ngi fanaani ci ismullahil azam moo tax baat bu xew la léegi waaye ko yóbbu tey ci tabarkalla moo tax moo def rabbu ak alamin tanzilun min rabbil alamin la wax alam mooy universalité monde yëpp dugg moo tax ci quraanul maknun boo ca bëggee xam dara te mooy le Coran codé il faut nga dem ci al maktub moom rekk la mën a delloo nag lumière originelle boobu ma la wax al maknun il faut nga dem ci al maktum bii nu nekk ci weeram c'est le côté caché des choses c'est le côté caché des choses Cheikh Seydi Ahmed Tijani moo tax damay wax sama mbokk yi man leen selon la compréhension maktomienne la yamassuhu illa al mutahharun mënuñu laa codeel le Coran codé lu dul dañ la laabal te laab boobu du purification occurrente mais laabu xol la laabu xel la laabu ruux la wattaqullaha wa yuallimukumullah yàlla nee na laab googu boo ko xasee am même boo gisul sëriñ bu la jox code bi ma révélé la code bi
Cheikh Mouhamadul Hafiz Ashinqiti ba mu ko waree xam ca gànnaar te gisul ku ko won ci benn taatu sidéem la tëdd rek nelaw jël ko ndeke am na benn kéwél bu toog tëdd ci branche garab gi bi mu nekk gammay nelaw rek kéwél gi ni cirib ci kanamam ñu bind ko ci faaru kéwél gi mu ni tërët ci nelaw rek gis ko ay bëtam enregistré ko fatxu ga dikk ñu ni ko plafonné nga ci yàlla mënatoo jàll mu ne mais yàlla amut limite ñu ni ko pour nga àgg il faut nga dem seeti Cheikh Seydi Ahmad Tijani